bu ñuy tànn jigéen ji nga xam ne ci la ñuy jaar wàcc suñu borom day yabal seen ruux ñu dikk sëpp jigéen ñi ñooñu waa jamono xool jigéen ji ñuy jaar waxtaane na ba tey jigéen ji ñuy jaar melokaan yi ñu am ñu door cee jaar pour ñëw jamono. man Cheikh Amadou Fadal bi muy tànn te tànn jamono bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi def al isra wal mihraj mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Amadou Fadal dañoo feltoo ci kaw jaww ji yonant di dem Cheikh Amadou Fadal di ñëw yonant jëm fa yàlla Cheikh Amadou Fadal bàyyi ko fa yàlla feltoo boobu junj naa ci ngoon ni riirum doole yi ngelawal Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam def na taxsiir ci ruuxu Cheikh Mouhamadul Fadal al Mbakki du waxtaanu rajo weer woowu mooy weer wi nga xam ne bu mosaan a fenk Mustafa alayhi salaam ci la daan ñaan suñu borom allahumma barik lana min rajabin wa shahbana wa ballaqna ramadan yow suñu borom maa ngi lay ñaan barke bi nekk ci weeru rajab nga sotti ko ci suñu kaw waaye maa ngi lay ñaan nga barkeelal ñu suñu dund ci weeru rajab waaye maa ngi lay ñaan nga barkeelal ñu suñuy jëf ci weeru rajab te nga may nu guddi gi fan bañ fekke weeru koor mu ne rajab sahrullah shahban sahri ramadan sahru umma rajab weeru suñu borom la moo ne yàlla moom fukki weer ak yaar yëpp de moo leen bind moom leen waaye lu tax mu tànn rajab féete woo ko ci la riñaane ki mu gën a sopp gën koo bëgg muy Mustafa alayhi salaatu wasalaam ci la ko jox li mu gën a bëgg muy julli juróom Cheikh Amadou Fadal tànn weer woowu ñëw ci jamono mu ni saxbaan nag sama weer man Muhammad ramadan weeru xeet wi la weeru rajab yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni woor na ko te ba mu koy woor fag bu tuyaaba rek tax nee na yowmal xiyaam suñ borom dana ko wërsëgal mu am ngërëmal yàlla balaa faatu te yowmal xiyaam jannatul firdawsi la ko suñ borom di dëkkal moo tax mu ni fa man saama yowman min rajabin imanan wa ihtisaban istawjaba ridwanullahi al akbar wa askunna firdawsi al ahla képp ku woor ci weeru rajab benn bis ngir fàggu tuyaaba rek mu ni yàlla dana ko may mu am ngërëmal yàlla bu leen fàtte ni ngërëmal yàlla dax àjjana waaye du ci yem suñu borom dana ko wërsëgal ëllëg yowmal xiyaam jannatul firdawsi lii dëkk jannatul firdawsi ci àjjana yi gën a kawe la bokk yonent sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni waaye bu ngeen di ñaanate àjjana ñaan leen àjjana firdawsi ndax mooy àjjana joo xam ne ku ci xas dugg dootoo ñaan ku la affecté jeneen àjjana jurul jooju mën nga caa dugg ba noppi nag gis loo bëgg firdawsi nga ñaan suñu borom mu affecté la firdawsi waaye firdawsi moom boo fa xasee dugg dootoo ñaan affectation mu ni kon dee leen ñaan jannatul firdawsi moom alayhi salaatu wasalaam mu ne loo xam ne akrimu rajab yukrimukumullah bi alfi karamatin yawmal xiyaama na ngeen di warmaal weeru rajab mu ne ndax képp koo xam ne nii warmaal na weeru rajab suñu borom dana ko warmaal ay junniy warma ëllëg yawmal xiyaamati akbar mu ne fadlu rajab ala saa'iri suhuur ka fadlil qur'an ala saa'iri kalaam nee na rajab ni mu gënee mboolem yeneen xeeti weer yi mi ngi mel ni alquran gënee mboolem yeneen xeeti téere yi weer woowu di weeru rajab lu tax ñu tudde ko rajab mooy beru gi mu beru ci ñeenti weer yi nga xam ni suñ borom rabbi situ jàlla daf leen a warmaal ba araamal ci ku ci tooñ araamal ci ku ci histoire araamal ci mooy sul qixda wa sul xijja muharram rajab nag moom xam nga weer yële dañoo sosoo waaye rajab dafa beddiku moom nekkul ci ñeenti diggante ñetti weer yooyu ma lim rajab dafa ñëw ba génn nekk ci diggante bi moo tax ñu tudde ko rajab maanaam rajabul fard mooy ni yàlla wéete ci nguuram gi rajab noonu la wéete moom it ci diggante boobu nga xam ni mooy ñeenti weer yi suñu borom ormal ba tere ci ko ci xeex wala nga def ci naka sudul noonu bu ñu xoolee maxsuusaat yi nga xam ni daje na ci rajab yu bari la yoo xam ni mënee su koo lim waaye doy na ci rek ñu weeru rajab mooy weer wi nga xam ni ci la sunu borom tabaaraka wa taala wàcce ñaareelu ponku ci lislaam xam ngeen première ponku lislaam mooy
shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ñaareelu ponk mooy julli juróom ci la suñ borom wàcce julli juróom. Cheikh Ahmadou Bamba xalifatullahi fil ard njëlbeenu xalifaam di Cheikh Moudou Moustapha ñaareelu xalifaam di Cheikh Mouhamadul Fadal al Mbakki ni nga xamee ni ñaareelu ponk julli ci rajab la ñëw naka noonu ñaareelu xalifab Serigne Touba ci rajab la ñëw radiyallahu taala anhu. weeru rajab mooy weer wi nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu woo xamante ni nii rajab teru na da daan faral di wax naan fa tuuba liman istaxfara allaha fiihi fa tuuba liman istaxfara allaha fiihi texe ñeel na képp kuy jéggul yàlla ci weer wi texe ñeel na képp kuy jéggul yàlla ci weer wi dafa daan bari lu mu ko daan wax. mu ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xam ne mooy ñaar fukkeel beeg juróom-ñaar xam ne ci lañ wàcc julli ci la Cheikh Amadou Fadal dikk yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi googu ku yàlla dogal nga julli ci ñaari rakka bu nekk nga jàng ca sóoratul ixlaas ñaar fukki yoon nee na kooka ak ku mën a doon bu noppee mu jéggulu yonent bi sallallahu mu jéggulu boromam fukki yoon julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon nee na kooka ak ku mën a doon bàkkaaram bi mu tolloon nii duusi géej suñu borom tabaaraka wa taala dana ko jéggal. nee na nit lay doon ko xam ne yàlla dana dundal xolam te it bis boo xoolee di dee xolam du dee mukk. loolu nag day dugg ci lii arab yi di tuddee min babil masaaya mooy suñu borom dafa ubbi ay buntu yërmandeem ni nga xam ne noonu la bën ku sa sewe mu sewale ko noonu ay jaam yi néew la tànn jaarale leen ca. weer wi di weeru rajab moom la sëñ Tuubaa doon feeñale mbigam mbig moo xam ni mën nañ koo jàppe ñaar mbig mi nga xam ne mooy mbigum ci la julli wàcc ak sëñ Tuubaa fa mu tegoon julli waaye mbig mi nga xam ni moom la Cheikh Ahmadou Fadal Mbàkke ñëw jamono mu ne busra lana qad ataal juudu wal karamu lamastahalat alayna al asrul xurumu. nee na mi ngi wane mbégteem di wane kontaanteem moom sëñ Tuubaa ñu ne ko waaw sa mbégte ak sa kontaante lu ko waral mu ne xanaa weer wu tedd wu màgg wii nga xam ni moo feeñ fenk ci ñun daf noo indil lépp lu di ak tab ak teraanga ak barke ci jamono bi nga xam ne ni fekk na mu ne xusna mataban ma al qufraani fii rajabin ñoo ngi laq lépp loo xam ni xéewal la lépp loo xam ni barke la lépp loo xam ni njëggal la ñu ne ko ci wan weer mu ne ñu ngi ko laq ci weeru rajab. daana wax moom sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daana wax naan te su rajab akramani weeru rajab teral na ma daana wax nag ni bu nee weeru rajab teral na ma doy na teraanga am njaboot bu mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal al Mbakki loolu moom doy na teraanga moo xam nag lam ci jublu dëgg moom sëñ Tuubaa waaye ci dégginu yi ñi nga xam ne gis nañ bayit bi te xam Cheikh Mouhamadul Fadal te xam sëñ Tuubaa dëgg ndax moom rek lañ mas a xam ci jëmm joo xam ne sëñ Tuubaa nee na Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke bu ko yàlla feeñaloon ci meneenum réew wala ci geneen njaboot bu du bokkut ak sama njaboot man sëñ Tuubaa danaa fa lëj li witt di ma xar yàpp ngir am ci barkeem. Allah kon daañu gis ni rajab mooy weeru yërmande weeru barke ba tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na yunaadi munaadi min qibalillahi tabaraka wa taala yaa sawaami rajab adxulal janna bi jiwaarillahi tabaraka wa taala nee na yow man xiyaam yàlla dana yebale ab wootekat muy woote ci ndeyjoor ak càmmooñ penkook sow naan ana ñi daan woor ci weeru rajab lu mu néew ana ñi daan woor ci weeru rajab lu mu néew nee buñ ne ñoo ngi nii ñu ni suñ borom nee na ngeen jaar nii coow mu dem àjjana. loolu bari na ci téere bu ñuy tuddee Nusatul Mujaalis danga ko ca gis. su ko defee kon ma bàyyi loolu li des te dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal ci boppam ak rajab saahibul himmatil aliya damay wax ni Cheikh Mouhamadou Fadal xaw ma ko